cirë ngeen jëf waa kër Doudou Ka yi doon rayante ak ñooñu Ousmane Sonko yi démb ci Ziguinchor li yéene kay yi xëy di jokk jolante ubbil l'Observateur ca buntu kër ñoom Doudou Ka ga ca quartier Bokot yéene kay bi nee nañu fa la fitna ja amee woon Ousmane Sonko ma ca Casamance ajjuma ba léegi la waa UNACOIS invité woon cim ndaje muñ doon def ca seenub siège journal bi nañu ay boori 5h30 ci ngoon ci lañ jiital parti Pastef di Ousmane Sonko ànd ak ko gàngooram mu di ay militangam ak i garde corps ba ñuy dem ca ndaje ma ca la ñu romb ci buntu kër ñoom Doudou Ka ay nit yu fa dajaloo doon ko yuuxoo moom Ousmane Sonko naan ko violeur bi yéenekaay bi nañu bi Ousmane Sonko yeggee ca ndajama ñoo toog di waxtaan minute yay dem yëf yi di gën di jaxasoo ca la responsable yi UNACOIS yi woote woon ndajam yi génn doon wax ak ñi doon yuuxoo Ousmane Sonko waaye mbiree jarañu ci dara ca la Ousmane Sonko jógee bëgg a ñibbi ñu tànc ko fa lu mat 200 ndaw di ay jeune wër oto Ousmane Sonko bi di ko caxat-caxatee garde corps yi Ousmane Sonko yi soqi fay bali fetal dóor ko ca kaw mu di ay tir de sommation fa la jàmmu jeexee fitna ca jolli xeer ya naaw kurpañ ya tàkk xeexoo ba ne kur ñu bëri jëlee cee gaañu-gaañu ba am na ci ñett ñoo xam ne l'Observateur nee nañu dañ leen a mujj évacuer l'hôpital Le Quotidien nañu borom gaañu-gaañu yu garaaw yi ci waa kër Ousmane Sonko yi la ñu bokk waa kër Doudou Ka li ñu wax ñoom moo di waa Pastef yi ñoo leen cokkaas provoqué leen libération nañu yëf yi jax na démb ci Ziguinchor ba ñu dégg fay bali fetal am na benn militant bu parti Pastef bu ñu ne paaka la ñu ko jam Alassane Diédhiou bokk ci waa Pastef di ñu wax ci xët mu njëkku libération ne ay nervi yu Doudou Ka ñoo ñu fekk ci suñ digg réunion bu ñu doon def ak waa UNACOIS ñëw songuñu waa coalition bii di dogu pour un grand Sénégal di ñooñu Doudou Ka ne ñu lu ñu wax du dëgg demeewul noone waa parti Pastef yi ñoo bëggoon a taafantaloo ab réunion ngir songi kër ñoom Doudou Ka journal L'Info nañu gaay parti Pastef yi Doudou Ka la ñu tuumal ci fitna ji am démb ci Ziguinchor nee nañu mooy ki ko sooke mu di tuuma yooyu journal bi xamal nañu ne ñi fare ak Doudou Ka weddi nañu ko ba mu set wecc li ñu wax moo di Ousmane Sonko ak fitna ji mu tàmm ñëpp xamee ko moo fa ñëw ak i nervem bëggoon a songi kër ñoom Doudou Ka Les Échos bind ci xëtam mu njëkk ne ci jamono ji ñeenti weer doxee suñu digganteek élection locale yi ci la fitna ji tàmbalee jolli xaat ci géopolitique bi mu tegal ñu ci ne démb ci Ziguinchor ñooñu Doudou Ka yi ñoo attaqué waa kër Ousmane Sonko yi ba gaañ ci ñoom ñu bari ñetti militant yu parti Pastef yoo xam ne ay arme blanche lañu leen gaañee élément sécurité yi àndoon ak Ousmane Sonko ñoo fa dóor ay bali fetal ci kaw ngir bëggoon xàllal Ousmane Sonko yoonu mu mën a jaar ba ñibbi këram Doudou Ka mi ñu tuumal moog waa këram mi ngi dàq tuuma yi ci xët mu njëkk journal bi nee na ay nervi yu Ousmane Sonko ñoo geetaro ngànnaayu ba dëgër taafantaloo ab réunion en face sama kër dem attaqué ji kër ga Vox Populi nañu li xew démb ca Bukot ñaari wàll yépp a ngi koy wéng-wéngalante ku ci nekk di ko jiñ sa morom waaye li leer ba leer moo di deret tuuru na fa ñent ci militant yu Ousmane Sonko yi jëlee ci gaañu-gaañu te ñoo ngi waxit ne ci waa kër Doudou Ka yi am na ñu ci jëlee gaañu-gaañu Vox ñuy waa Pastef yi dem nañu bay xam le ne am na seen benn militant bu ñu jàmpaaka am seen benn militant bu ñu damm loxom am seen benn militant bu ñu toj boppam la si ne kay nañu en tout cas blessé yi moom bari woon na élection locale yi waral coow li lépp Sud Quotidien moom la xëy ba bind ci xëtam mu njëkk ne locale ouverte mbir yi nar naatar ci ñetti coalition yu mag yi war a sóobu ci combat bi mu di ci diggante waa Benno waa Wallu ak waa Yewwi te waa Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany ak ñi mu àndal naru ñu leen a may dara ñoom it ñoo ngi ci ruq bi di yeeru lu jëm ci yooyu la élection locale Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne fanweeri fan ci octobre ca la ñuy tàmbali déposer liste yi ñeenti fan ci novembre ca la ñu koy arrêté Enquête dina kay xëy arrêté wu ci maire yi nga xam ne caaxaan jëlewu leen ca maire yi ñu jiite ndax yàgg gu ñu fa yàgg bokk na ci Alaaji Mas Gueye mi def ñeen fukkeet ak ñeent ca bopp maire bu Mbayeen bokk na ci Nguu Siis mi nga xam ne 1990 ba léegi mooy maire bu Ngànjof bokk na ci kii di Omar Sarr ak ñeneen wàllu transhumance Enquête dina kay gis ne mooy yoon wi gën a gaaw ngir mën a yàgg ak sa ndombal tànk ci wàllu politique firndeli yéene kay bi nañu moo di waa ji di alelo jikkoy weñ la yor fu tooy du fa jóg ma nga woon ca parti socialiste jóge fa dem ci parti démocratique Sénégal di ñoom Abdoulaye Wade léegi moom alelo ma nga ca mouvance présidentielle bi directeur bu clinique Madeleine ma nga ca loxo yoon l'Observateur moo ñu jox xibaar bi ci xëtamu njëkk coowal bébé bi lakkoon ba xam faatu ca nurserie bu clinique Madeleine moo tax ñu téye ko ci garde à vue l'Observateur nañu teddu moom rek moom directeur clinique ba la ak pédiatre ba ak infirmière ba ak nurse ba procureur de la République moo santaane ñu jàppi leen ba ñoom ñëpp ñoo ngi ñu téye ca police bu plateau des ba léegi ci wàllu wér géram waaye ci beneen fàtna mbiri avortement médicalisé Soleil national nee nañu ñiy xeex ngir bëgg ñu légaliser ko ci réew mi yëf yi du yomb ci ñoom ne protocole de Maputo bi ñu bëgg a sukkandiku le protocole ba wax ak li code pénal bu réew mi wax du benn boole cekkit fii ci réew mi nit yi diine yi ànduñu ci Dior Sow Fall bokk ci task force bi xeex ngir ñu légaliser ko ci réew mi ne ci xët mu njëkk Soleil national li ñu tax di sonn yëpp ngir njariñal doomu aadama la lise ko mel ne ko naan ñu bu ñu ko légaliser wut terewul avortement yaa ngi mel ne tulleeg male ci réew mi yéenekaay bi sukkandiku ci xibaar yu mu jëlee ci Aminata Libé Mbeng di psychologue clinicienne muy wax ne ci menn at wàññi nañu ci réew mi 51 000 avortements provoqués maanaam boo ko doon xayma téeméeri avortement ak fanweer ak juróom-ñeent bés bu nekk